jàmbaari Serigne Touba ji nga xam ne wax naa ko keroog benn jàkkaarloo ca ziar ba ma ne ko ku sañoon ku ne ngay kilifam ndax ndamul lislaam nga ñëpp lay puukare woo ñëpp lay sagoo ngay defarkat boo xam ne bu yàgg la woon ba lépp ñëw fi yow tey faw yàlla fayal la ñu la topp ci loo bëgg ñu defal la ko moo joxe ndigalul bis boo xam ne day doon la 11 août di àllarba bisub lan jàng xasiida ñu tudde ko surne xasaayit mu joxe ndigali ci Touba wax ne nañ ko yendoo sëñ Gana di nga ma baale ndax murid yi ku ci xëy faaw di nga barkeeloo génn xasida maanaam daan nañ ko jàng waaye tey dafa mel ne am na ak coppite gu ci am loolu laa bëgg aussi nga dugal ci waaw loolu xam nga murid moom buñ koy wax xasida tax murid bu nekk am nga ca fas wooy war di nab nabee di wootey bi ci defe naa bi ci xaside yi ci adduna bi kenn xamul nu mu toll waaye tey damaa wax ne jëmmi ki war a woote moo woote mu Cheikh Mouhamadoul Mountakha santaane bis boo xam ne bisub xasida lay doon ngir nu yendoo koo jàng delluwaat ca boroom loola it lan lay tegtale mooy jëmmi xaside yi taxawaay bi mu am ak jëmmi xaside yi lim mën a def ak li taxoon sëriñ bi talif ko doonu loolu loo xam ne rek nun nag mën nañoo bañ a gën a woon a yegg ci xam dëgg maanaam la mu doon di ko doxee ci ak xër di ko doxee ci xam ne ci programme murit moom xasida da caa bokk mook siyaay jeeg joxe addiye ak daanoog jooy daa bokk ci programme murit waaye nag jëmmi Serigne Touba ci boppam nag joxe ndigalul bis boo xam ne des koy defee loola moo lay indi la taxawaayu xam yow li nga yoroon kon lu mu doon li nga yor lan la ndax Serigne Touba moo waxal boppam ne jëmmi njariñ yi ci réew yépp xasida yi dana ma ko ñoddil sama mbind mii dana ma ñoddil njariñ yi ci réew yépp te du am benn lor nag kon koo xam ne sa mbind day ñoddi loola maqaamay góor yàlla yi nga xam ne ku ma sa ñëw di bëgg a doon góor yàlla sa yitte at yu bari ngay def ngir mën a yegg mu waxal boppam ne jëmmi maqaama yooyu xaside yi moom a xëccal maqaamay góor yàlla yi jasabalil xot maqaamaat rijal wali tawa sayra rijaali wal majaal waay kon loolu day am lu muy tegtale mooy wane ne jëmmi maqaamay góor yàlla yooya te jege seen borom ndax góor yàlla moom duy su ko doone ci lu dul melaw topp yàlla ndax ba muy wax minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhim fa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir kon lay tax nga am kañ woowee ak bakk woowee njariñ jëf ya nga war a jëfee ba man koo doon ba am bakk woowa lompañu doomu aadama ak sàgganteem ak ya koy gàllankoor bari na mu ne maqaamay góor yàlla yooyee nag ca doxiin wu sori wa xasidaama ko xëccal ba mu di taxañ boo tax bi ñu sëñ bi joxañ gis nga lam ñu joxañ ca fam ñu ko joxañ jëmeñu ko waaye bokk na ca loola it li mu nu woo mooy xam nga jëmmi xasida ginnaaw bi ko sëñ bi tànn di ko tegtale am na ca yooyu xay su xure at la wax am sa yooyu xay su kutibat am ca yooyu xay su nudirat am yu boole ñett yooyu yëpp nag ay su xure at aw kutibat aw nudirat nga xam ne fees ko jànge lees cay wut dees ko cay am fees ko binde dees ko fay am fees ko xoole te jàngoo ko sax loola dina ko am mu di loo xam ne dafay njariñ lu mu yàmboo ci lépp ndax xasida jaamu yàlla la sëñ Muntaxa jaamu yàlla la woote ndax Sëriñ Tuubaa mu ne kitaabati saarat ladallaahi al ahad mislu ibadaati wa dabba man jahad kon jëmmi xasida jaamu yàlla la lim nu woo it mooy jàng alxuraan istixfaar duaa salaatu lépp a nga ca ndax kitaabati dikrun wa shukurun wa sadaat allahu arshada xilaami wal midaat loo cay def lépp cant la ak jëf ya ak melokaan ya ak doxin ya te jëmmi am daax yi nga xam ne moom la def muy tawalif yi mu talif lu waay di wut te bëgg koo am da caa nekk bu ne ab jaam day soxoo tuub ñaata ci ay junni la sëñ Tuubaa taalif ci xaside yu jàngale tuub bu dee da ngay bëgg a def tawasul jëm ci yàlla sa borom damay wax ne Sëriñ Tuubaa ni mu la koy defalee jàppandal gi mooy nga ñëw ne damaa bëgg cere ñu ne la demal ab toola nga ne dogal la demal nga ruuj nga tàmbalee ruuj faru
di xaar yàlla taw ngay bay di wollet di toppatoo ba góob jaag def say yëpp door a bojj wuti ku la toggal wut cere sëñ bi nag bëgg koo gàttal ci booy jëm ci yàlla mu ne moom wajaxal tawassuli li man yadxu bihi saadata daare ni wax fi lii bii wali yi jut wali la si daani nas bi am ni wari duwaan ya nga bëgg a wuti muy texe gaa ngërëmul yàlla yëpp sëñ bi na defar naa ko ba mu yegg ba mu dajee mooy def ko ci sama tawassul yi nga xam ne bu dee ñaan yàlla ñaan na yàlla ba mu nangu boo ca jaaree mu gën a gaaw te defe naa ku xam li ci autorisation ka jiitam réew du ko bind waaye ka ca am baat ku mu ko tafal ci saw këyit fu mu la ko tafal foo bëgg a jàll te bokk ca nguur gaa ko waral ay garaatama ko may te man sañ la ko takkal kon ku ko foo ko ma nekk féetal yàlla taxul nuy wax bu dee ci cant la waxtu wu nekk la muy bind di ko jëmee ci sant am daax yoo xam ne xamuñu toll te cant jaamu yàlla la alxuraan tudd na ko ñaan jaamu yàlla la alxuraan tudd na ko tuub sant jaamu yàlla la alxuraan tudd na ko lu ca nekk nag te doomu aadama waroon koo ber benn bu ci nekk mu liw sëla mu muy jaar ba yegg sëñ bi dajale lépp muy xasaayid nga xam ne bu bis boobaa bu ñu dajee bay jàng la ñuy boole mooy ñu ngay boole tuub ñaan tawasul sant toroxlu jubluwu leen yàlla lépp dajale waat nañ ko di ko def Cheikh Mouhamadoul Mountakha jooñu ca ndigal lool la ca gën a doy waar nag mooy gën ngaa jegee fañ koy defee ndax benn dëkk bi ci boppam dafa am lu muy porté ca loola daa am ci bokkam yu baax yi Serigne Cheikh Corom Serigne Mor Anta Sali dana sëñ Touba de dëkkam boobee da Touba saa yoo ne fa tegg sa tànk mucc ci nëx-nëx yi àdduna ak nëx-nëx yi àlaxira huwa allasi man ataa yawman li maskanihi xayral masakini Touba min dadin xaraja kon léegi dëkk bi am na lu mu porté ci loola ci ñëw gi nga ñëw ci dëkk bi muy ndigal loolu la sëriñ bi jox Cheikh Mamadou Mountakha it te xam nga sëñ Boussra da ko wax léegi ne sëñ Touba mooy bu jafee ma gën koo door a dégg bu baax ci ni ko sëñ bi waxale boppam bañ misaalee ne tubaab yi dañ koo jàpp dañ ne prisonnier tubaab yi la waxuma lam tontu ci asiru ne dañ maa jàppeekoon jàpp waaye daa leeral nit ñi ne leen ki gën a réer ci àdduna mooy ki ma jàppeekoon jàpp may ki yombal lu jafe man maay ki yombal lu jafe dalla lezi xadd zanna ni asira xayru lesi yu yassirul asira kon mooy bu jafe ki réer mooy ki ma jàppeekoon jàpp man maay ki yombal lu jafe yaakaar jën ko yaakaar ba tax ñu war a daje cam péncam di ñaan ci suñ borom moo assuré loola ndax moo ne yaakaar yi ki ma bëgg du tas lam yaakaar lu wér la ndax man la may yaakaar faa ko yaakaare lu wér la kon fa sama yaakaar tasewut loo leen yaakaar ci man du tas raja oman yuhibbu nii mu xaqa inda lasi lii ama lii yu xaq kon moom xam na fa mu jëm xam fa mu nu jëme loolu mooy melokaan wa mu doxee ngir sëriñ bi mënuñu caa dimbali mu mel ni ab murid nag lu muy def ci da ko def ci tànnu boppam baax na lu muy def ci da ca roy baax na waaye defe naa la def di gën baax ndigal a ci gën def loolu ndax lu dul ndigal amul njariñ te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fop njariñ jox ko te toppul ndigalam boo bëggatee ci sa sëriñ lenn njariñ jox koy njariñ sëriñ ku koy joxe njariñ mu di la jox ay njariñam te Cheikh Mamadou Mountakha yàgg naa junj na xaside yi rek yàgg na koo junj kon tey bu ñu demee ba mu wooteel ko boppam santaane ko kon am na sas wu mu gën a dolliwaat am na yaakaar ju mu gën a ubbi am na yoon wu mu gën a leeralaat mooy wane Serigne Touba ni mu bindee sëñ Touba ni mu jàngalee sëñ Touba ni mu doxale li sëñ Moussa Ka di wax nga xam ne tey boo ko doon wax day leeral mbindi Serigne Touba rek sëñ Moussa Ka dane ne fi di werante jëru ko ndax arab duutu way ngir moom te loomal na koy ajam béréb xërnu jébbal nañ Serigne Bamba moom Touba kenn duutu kalkali ngir jéem a way ndax mën ngaa way ñu ne aka neexi baat aka dégg arawut aka nangam waaye mbind moo xam ne saa yoo ne sëpp sa xelima ci daaja ba wistan tàmbalee bind aras di jaayu malaaka yi di sabba rasulullahi di ree léegi sëñ Tubaay reeloo rasulullahi wala yàllaay reeloo rasulullahi ndake kon ci xaside yi la yàlla di reetaan loo rasulullahi addaxaka la wax addaxaka rabbi rasulullah bi xatti muxsi ilallah loola kon bu doon ca genn lañ cay jàng waaye la ca gën a yéeme ca muxaddamatul am daax lanu leerale mbir nee na ko yow rasulullahi dana la bégal sama mbind mi ma jël jëmee ko ci yow ak fu ñu ko mën a jànge doon ko ne sori na madinatul munawwara yi fu ñu ko jàngee nga bég nga xam ne yàlla ko cay bégal yàlla da koy reetaan loo ci mbind mi yàlla di ko bégalaat ci mbind mi yubashirukal baaqi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardal madinati sànni te Serigne Touba moo wax ne xaside googu du muxaddamatul am daa jàng na ko ci Gabon ci diggante ñaari îles yoo xam ne toll na ni da Ndar ak Dakar
waaye ne ba mu koy jàng ba eggal boppam ci yu bashirukal baaqi nee na laa dégg nuy jàng xasida gi ci rawdatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon loola mbind la yoo xam ne bu nu ci sëñ ba soññee mooy daf nu bëgg a dimbale waat te kat da ngay dégg bu ne sëñ Tuubaa mooy solution day bari ñum jaaxal sëñ Tuubaa mooy nangam waaye ndekete yoo ngir ñu dégg ahadis yi lan lay melaw yonent bi moo ne adduwaa silaaxul mu'min waaye ndeke gànnaay gi jullit mën a yor ngir mën a mucc ci lu mu ragal ak lu mu bëgg ndeke ñaan la ba ñëpp jaaxlee ku am xalaat ñëpp a yem ak yëkkati say loxo amatuma pexe ka war a wax ka war a jàngale woon ginnaaw jéem nga mënoo dox nga xamoo baal ma jëf lan la jëflu mooy na jàng xasaa yi di Serigne Touba te Serigne Touba ci boppam lépp lu mas a bëgg ci digganteem ak boroomam ci xasidaam yi la ko amee lépp lu mas a liggéey ci boroomam xasidaam yi la ko amee nga xam ne waxtu wu ne lil muntaqa uktub maa yasurruhu bila nihayatin wa xidmati taqabbala waxtu wu ne lu koy bégal ak nungu bindam moom njàng moomu sëriñ bi santaane nag kon murit bu nekk daa war a xam ne ndigal la ka mën a jàng war na la ka mën a ñëw te mën a lali basang war na la waaye cay ka am mbuusug ndoxam woote ca war na ko ka mën a togg kafeem ngir joxe mën na ko ngir lan la Cheikh Mamadou ndax ñii ñooy demaale ñii ndax ñiy jàng mënuñu organiser kon ñi leen di organiser ñee leen di jàngal ñii di leen organiser waaye ginnaaw da caa booleen ndigalul fees samp kuy kuréel nag nees fa def waañ kon wane na ne ñii jàng nañ leen di berneel ñii berneel ñiy jàng di leen yóbbaale yoolu berne ñiy berne di ko yóbbaaleel ñay jàng sëriñ bi lépp di yu ñu daje loolu la ñu sant dëgg la macha allah waaw jërëjëf sëñ Gana xanaa bu fekkee amaat nga question boo ko bëgg posé rek waaw man amoon naa benn benn relance xanaa fi mu daanee li nii sax lu am solo la muy que ni sëriñ bi dafa woote njàngum xasaayit muy durus muy rajas ba ci zikrullah ci programme bi la bokk yaakaar naa lu ci bëree bëri ca kanam dana leer ci biir yëf yi waaye sëñ Gana fi nga daanee léegi am na ñooñ nag liggéey bi ni ko sëñ Youssou waxee démb dafa yaatu ku mën a am baas indil ku mën a am ay toogu indil ku mën a am luñ xewlu ndax bi sëñ bi waxee loolu da caa joxañ ay waañ te ku ne xam ne bernde ci la bokk waaye fi nga daaneelee ni sëñ Touba mooy ni ko sëñ Bousra waxee bu jafee la ko sëñ Ibrahima Diop almasar waxoon ne ko bu gaa ñi tiitee sax yaay seen rawukaay akrim bihi min imamin muhtadin alimin mal jalan ibadi wa man jaahum min al fitani léegi sëñ Gana tey rawukaay gi sëñ Tuubaa def ne am daahuhu xaada lana salaaha wal amna wa tawfiqa wal falaaha tey bu ko sëñ Muntaxa wootee contexte bi nan lañ ko war a déggee waaw xam nga sëriñ bi nee naa la léegi léppam ci biir am daa xam yi la ko amee Cheikh Ibrahima Diop moom wax da ko junj wax ne képp kuy sàkk ak jub yoon wa ngay jaar ngir jub mooy sëñ Tuubaa yoon wa ngay jaar waaw képp kuy sàkku ak tab géej gëdul jeex mooy sëñ Tuubaa daal na mooy koo xam ne nag boo ko bëggee xam mooy gaynde guy ba ngéer muy Sëriñ Tuubaa yàlla ma aare moo ko aar mu ne kon bul jéem a wut koo koy gam-gam leel noo war a def sàkkul ci moom ngërëmul yàlla kon lañ cay déggee mooy noonu mu dee ne ab muccukaay doon ab rawwaay ci képp ku daw jëm si ci moom moo ko jëkk a waxal boppam faaza muridun qaadahu llahu ila taalluqin bi wa yaxza bi lillah murid bi yàlla womat ba indi ko ci man am na muur mu rëy xam nga bëgg li muy neex bëgg loo xam bëgg loo am wut ko fa mu nekk nga ab ko fa ko tax Cheikh Mamadou Fadal mu baax ma dafa ma sa xëy si sëñ Tuubaa ne ko dong nga yéem a yónni ci ak cant murid yëpp ngi lay gërëm di la sant ngir yow mënoon ngaa ñëw ba dem ñu door a ñëw mënoon ngaa ñëw ba noppi ñu bañ a nangu mënoon nañoo ñëw it fekk nga ñëw ba dem waaw sëñ bi nag waaye cant gi lépp am na lu ko dàq mooy man ngaa bëgg nit waaye la ca dàq mooy mu xam fa mu jëm xam fa mu leen jëme man nag Mouhamadul Fadal neel dongo yi damaa xam fi ma jëm ba noppi xam fi ma leen jëme moo tax benn responsabilité bu muy daw amut xanaa luñ ko waxal waaye lu mu waxal boppam lu nekk na mu ko war a waxee noonu la koy waxee ci melo tagg yim tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne ci la sëñ bi wax ne nañ ciy ñëw ba mu nekkee ca àll ba di wéet kenn du ne jeeseem ja kenn du ne nangamam ya nee na laa doon faja laa bëgg a nekkoon ca ñoom mooy sama ndey joor bi rek di sama xalima yi
nga xam ne jeesi jun bocc boobu moo ko rawoon waaye nag falaaxi rajawtul yawma min xaalixil wara bi jaahi lladi am daaxuhu xat-xada sayfi nga xam ne sama texe yëpp maa ngi ko yaakaare ci daraje yi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne tagg yi ma ko tagg mooy sama jeesi yi bu dul jeesi yi xare yi jeesi yitte ju taxaw ju ne mën ko dog ndax ginnaaw suñu Musaa Ka ne balaa la fa xew ci pays arsh ci baatin ñi di soog daam te mooy jeesi yi boromam kon mën naa bañ a doon jeesi jële waaye jeesi yi dog lépp lu ñu war a dog la bu xare jotee mu mën a xare bu dog jotee mu mën a dog loola nee na maa ngi ko yaakaare ci am daax yi ma taggee rasulullahi sallallahu alayhi wasallam tagg yooyu mu ko doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne lala dal ci alquran ci qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni la dallahi sa sidqi ci qiraatuha googe la ko amee defe naa bindkat boobu waxoon na ne kon bu dee xaside yi moom it xam lu muy jur qiraatuha majjun wa nuurun wa rifatun wa jalbu mun a daarey ni naama zawaidu kon ndeke tedd nga la ca jàng ko leer la bijji aw yiw la mooy yóbbal bi gën nit ki mën koo yóbbaloo waaye ndeke te kat la loola di bari ak la muy jëf seytaane mi dàq yàq am daax yii mu tagg mooy dàq seytaane zintu makatiba taduuru abada mubkiyatan man rabbahu lam yaabuda haraba min shi'ri iblisul marid wa bi qasaidi yahtadil murid wa bi qasaid haraba min shi'ri iblisul marid moo tax Serigne Saliou daana wax ne buñ koy yëkkati ñu koy yëkkati fa kàddug ñu koy yëkkati toll iblis du fa agsi moo tax iblis ciw xel la dëkk ndax fu ne ña ngi fay tantal Serigne beeg rajo yu jol moom kon sintu makadiba taduru abada mubkiyatan man rabbahu lam yaabuda saytaane daw na sori min shi'ri ci sama tagg yi wa bi qasaidi ci sama qasaid yi yahtadil murid ca la murid bay jube ca la murid bay gindikoo ca la murid bay jaare dëgg la kon loolu dañuy won ne li waaye di wut lépp bëgg koo am da caa daje loolu nag yitte la laaj doon rek sëñ bi woote na bisub xasida nga ne xëyee naa dëkk sàngam wala gonte naa béréb sàngam wala yeewoo naa Tuuba dem jumaa ja au lieu ko nga jëfe nit ñi fas yéene koo seetaan jàpp ne fu ne war nga faa sinep baa nga foto fa di wut koo lëngool ak sëñ diw ñëw na daa jàng si woon naa foto ak moom souvenir la sëñ bi wóotewul loolu waxut nañ daje ci jumaa ja ngir foto wante ak lëngantee ak wut loo filmé am na ñu ko war foo toog dana la fekk ndax lii ay yitte lañ ko def bu dee loo bëgg a seetaan la rek am na sëñ bi ñu waajal kuréel yoo xam ne yow loo bëgg a seet boo toogee ci sa téléphone boobee da nga toog ba yàgg na dégg tong joo xam ne lam la yoon mooy la xew fa Tuubaa ñëw na kon yow woowuñu la ngir nga ñëw di wër koo photo ak koo sinep lan la wooyee mooy mën a la jàng mënoo jàng del jubante daal di muridi tey laltaay yi joxe tey wane doxeenu teggin ak teey du loo xam ne dañuy daw di wëri jumaa ka riire ko yuuxoo ko jërëjëf Serigne Touba sëñ bi jàng la woon lu ca waay def sa xalaatu bopp waaye bokkut ak li mu wax na xasida yi jolli ca kaw ñay durus di durus ñay bernde heure lu woo kenn di wëri jumaa di yuuxoo ak Serigne Touba moom fii loolu waxul jàng lu la wax kon lim la sant da nga koy leneen loo def sa yëfi bopp waaye lii la dig dëgg la jërëjëf sëñ Gana sëñ Mahmoud Kébé sëñ Gana fi mu daane leen ba ca Baye Fallou lay dem wala maa ñëwat sëñ la bi ndax xam naa toogaay ba xaw naa yàgg te mi ngi jàkkaarloo kon ni mu ko waxee woon léegi yeneen ñaar foofa muy Baye Amsa ak sëñ Ahmed léegi nag su ko defee bu ñu jógee ci plateau bu door a ñëw ci kuréel bi ndax gaa ñi fi mu ne nii war nañoo allumé waat waaye sëñ Mouhamed sëñ Fallou dafa mel ni fi sëñ Gana daaneele lu am solo la mooy bis boobu sax dañ caa war a sax wane sax taaru murit maanaam ku ne sax taar bi sax dafa war a génn feeñ ci col gi feeñ ci xar kanam yi feeñ ci waxin yi feeñ ci jikko yi feeñ ci jëfin yi parce que kuy woote bis bu toll noonu ragaloo woote màggalu Tuubaa nit ñi wuy si la kon Cheikh Ahmadoul Mountakha nattukaay la ci bis boobu nag ci lu baree nag kon loolu lépp bokk na ci sensibilisation yi li sëñ Gana wax lu am solo la sëñ Fallou ma bàyyi la ak sëñ Ahmed ak sëñ Baye Amsa xam naa ne gaañu na mën nañ leen ñu daal di